Okay, ñu ngi delsuwaat Maleda yaa ngi si suñu seen YouTube. Ba léegi ñuy wéyal waxtaan bi rek su fekkente ne mën nga ñu koo tënkal ci alpular ba léegi day am solo. Maanaam ci question bi bu ñu mënee xam yow mi yaay kan ak li nga nekk nii di yëngatu depuis kañ nga ko commencé ak fan nga dëkk su ñu ko mën a tënkal ci alpular. Merci beaucoup à Diarama journaliste. Mi sanni ni mo djouri mama dem fo ba nga fof ko lamdi da manam anana ni kula mais alam di makam dum yo mi halam ma dum e kula leli mo sey bi am ful de be nganda e ko mi artiste kula leli nga nganda hala ko dum ko dum degi ni golle ko dum min ko male degi de kula leli matan ya male de kada don am ya male de gido kula ko gido ni ñu aduna ila ka mo fuddi mi ko do fuddi dum lewru ndu ci wa asu de sa ko rawani fuddi min dum ko non sayi hande na hawra e journaliste di e yinde be ngandantuma ko mawbe wayno elas alaji ba en e ibrahima ndiaye e mir di guddi guddi e departement ko tebe mo vraiment dum ko yettere alla be yetta nene be yetta baba e yetta fof dal kala ko yidi male de gido kula gu e leñol ngol aduna ila ka. Oke, okay. Dan badan Ibrahim Manjai, son, honorable dignité, dans le département de Kentou, en tant que minimal et de Gido, et il tamba ici, Jo, Lidia Khalil, la panne gamme badan minimum, son, on est Ibrahim Manjai, la mine. Donc, vraiment, on sent que c'est au dol et d'air département de Kentou, que c'est qu'à la pénalité. En malama, Ibrahim, la mine. En malama Ibrahima lamima Ibrahima jay Ibrahima lamima département ko bentou nabio padon on kilich menen bomba da tourner en der la colon a en der rondissement de bamba kallem donc boy ara on yi Ibrahima jay en ko nak du do ko weltar en kamina non so na ni sey pete non na sey. Okay. En jano ha bi den hedon gudda halata e kono me en gartat kadi donc mi do werti juude am e manam ko jorto yi tabo talal lok e do werti juude am mi do fadi yimbe mojjube yimbe hewbe dole e der rondissement de kubin e der rondissement de bamba dialen e der departement de kubin dum e commune de mereto do fadi yimbe nanantuma ko mawbe ngara ngokka min dole min dum jidi e der ñaani men pour enen ñaani kadi keben dole sabu sa yimi den woni artisaaji e donc ala ko woni men kaletaaki ala ko woni men mbadetaaki min en diya hunde fof min en nana hunde fof kono me dum fo min beddi dum ladde donc amul nit ñi luñu dun wax amna lu bari luñuy wax amna lu bari luñuy def waye lolu yeb deglu bay pour jappale ñaani nek artiste ci bir suñu tundu bi ñaan donc nak ñu ngi talal suñu loxo pour ñu am ñu jappalé yaakar nañ nak ñu bari manam melni elas alaji baye ñu melni ñom ibrahima ndial ak ñom oumar sey ak mer yop dal waaw moñu man fatali wat sa adresse ak ci alpular ko ñu fi nga xamni fofu nga dëkke ak képp ko xamni dafa la soxla nan lay def ba jot la si pular pular ndo giya pula kolon commune de mereto arrondissement de bamba dialen département de kindu région tamba do e ñaani kala jiddo kam hebde a wada tapa numéro de téléphone malay de gido 77 223 54 39 kala jiddo hebde malay de gido manam to walu konseraji manam to walu sigirde da men badan ma men giman ma belto da men gaman ma belto da donc mine parti amo vraiment sa parti on numéro wa bakkan min woni male de gido gardi de groupe do wonde jaw rasta e sister halida e sister kadjatu dia e boy daniel e boy jontangel e star nyani e jali bambado e foire legal donc ko minen goni groupe do e der nyani kala to men jehi non to min pijali insa allah ma heb ko jidda ko kala noddu do min kadi ma min
ngar simen ngar yi min badagal ko jiddam ko on ko e conseraji mon e fijirde mo don welnude tundundu e nyaani e saare mon de ma on kefen ko weli men ngar yi men ngar di ko doole ko bombo ha ko bombo ko bombo male di gido